ministre bi nga xam mooy wàllu diaspora bu Israël xam yaax nee na Turquie day jamono ji mooy menace bi gën a mag ñeel Israël kon nag war nañ koo gaw moom Turquie te war nañ koo isolé waaw loolu day lu leer naa ñi la ministre de la diaspora daal moo ko wax te it démb maa ngi leen dugal fii ne leen 35 états yi nga xam ñoo gënoon jàppale xam 25 états yi gënoon jàppale Israël ci guerre bi ci wàllu pétrole day ñaari réew jullit ñoo jël paie ñoo ne ca kanam muy Azerbaïdjan ak Kazakhstan te Kazakhstan mu gis ngeen ko nee na moom nangu naa tekki tubayam di daan takk ak ñoor ga di wodd mooy nangu naa def accord normalisation ak Israël ittifaaqa bi nga xam ne la ñu tegoon ci wàllu Abraham bi nangu na ko nee na moom daal nee na bëgg a takk tubay nee daal dafa bëgg di wodd te it réew ma 70% ya ay jullit lañ waaw te Kazakhstan googu bokk na ci réew yi doon jox pétrole Israël bu dee Azerbaïdjan tamit nekk réew moo xam ni moo Israël am nañ neexoo ndax am nañ ambassadeur yoo xam ne ñaari dem ak dikkalante bii toppaat tamit moo ci jiitu ñëpp ndax pétrole bi ñu daan jox Israël ci biir guerre bi lépp Turquie goo laan jaar ndax ñoom ñaar une frontière waaye port Pitrik boo ñëwee bi ñu wax jihaan ci la jógee bu noppee ñu xool ni muy demee yàlla marché mondial ci pare kon Turquie am na fu mën a jàpp Israël damaa xam li muy ragal nag waaw dana war kon nag Turquie moom Israël solennellement la ko menacé yow nag Turquie nag li ngay sonn ci bëgg a dem ci Europe bëgg faa dugg wax dëgg yàlla am na lu gën a noppale yow kay ànd la ñoom Iran ngeen nekk allié ànd la Pakistan ngeen nekk allié bu ngeen nekkee foofu yéen a man waaye nag li nga sonn ci lu ne nga bëgg koo def ngir bëgg a bokk Europe te Europe yow neen la yow bëgguñ la am na lu gën a noppale loolu mooy ànd la seen bokk rek soo yàlla moom lépp nekk dëgg waaw ndax Israël xam li mu wax dëgg la ndax Turquie menacé la moom ndax comme Turquie mi ngi jéem a neexoo Iraq di neexoo Syrie doon Syrie moom benn tonton la rek boo xam ne nii dañ ko séddoo ñoom ku ne am loo ci yor ndax boo dee ay Halep ak ruq yu Hamas ak yu ruq yooyu noonu Turquie maa fa di kii jàppale Syrie te Israël tamit xam nga Israël li problème mooy li ñuy xalaat li muy xalaat daa bokkul mooy Israël mooy bëggul jàmm ji ñu soxla jàmm yi moom li bëgg mooy yow ngeen seen réew mi bu leen amati président bu leen amati moom moomu suuf si mu nekk suufam comme ni mu ko waxee ci Maroc loolu mooy problème bi nekkul ci nga toog waxtaan ak moom dara comme ni ko nëkk ni waxee léegi rek soxlawut conférence de presse soxlawut ay tweet li mu bëgg rek mooy suuf si moom la soxla ñoom ñu Abdoulaye Muxtaar suuf si ñoo ko moom dañu tooñ ni ko ban xafir waxee mooy Maroc kat liñ nekk la ñuy def waaye ñoom Maroc seen suuf maam la Marrakech seen maam ñoo fa nekkoon comme ñoom sëriñ ñëw nañu war faa dellu mooy mbir mi fii ñu xalaatee ñu naan ay jàmm ak jox na fii déedéet Israël soxlawut loolu grand Israël moo ko tax a jóg loolu nag chaque jour rek tic-tac ak mathématiques yi muy def ak stratégie yi muy teg yëpp loolu la waaw moo tax soxlawut ay naan ko journal fii di moom li mu bëgg mooy yéen ñëpp génn leen di ko tax Iraq ba ca Makka ak Madina foofu moom yëpp suufam la bëgg loolu mooy li ko tax a jóg moo tax combat bi du combat bu yomb tey américains yi ñoom ñoo ko àndandoo mbir bi dafa xóot te jafe te doon naqaree la jëndi yoo xam ne nii doy na waar wallahi Maroc gerte yi léegi ban xafir wax ci la nekk dañu ne front yëpp ñu ko ubbee noonu rek xeex bi kii waaye liñ man lépp ci politique ñu ko def gis nga ñu waxee léegi nii rek Liban waxoon na Liban Liban yooyu de jëmmi Liban la ñu wax ne moom wutu yor am waaw jëmmi Liban wutu yor am mu jeex xam nga loolu lu garaaw la waaw bu ñu nee Palestine tamit état dafa taxaw tamit mooy jàmm doom Urdun moo ko Urdun moom jibul nañu waaye nag teew jibul gi dafa des ndax bëggatu ñu wan ne mamlaka am na fa mamlaka Hachim yi buñ ci noppee di jaar seen kaw jàll waaw Jolaani mi tamit ah ca Jolaan googu nga xam ne Israël maa fa moom tamit nee na moom loola waxugute mooy Israël da ko jël xam nga mooy mbir lu garaaw la boo gisee tamit benn Salman war a dem Arabie Saoudite tamit te it F-35 la soxla te it Donald Trump ne waxtaan wala ci jiitu mooy nu ñuy def ba waxtaan ak moom pour ñu def normalisation ak accord Abraham bi ñoom liñ ne dafa leer nañ xanaa ñun jullit kay ñoo nekk fii yeesal Israël daal li mu bëgg mooy benn jullit waaye ku nuru jullit daal bu takk tubay nañ tekk seen ñoor yi dagg ko ku mën a wodd ku mën a wodd tamit nga sol ab daraay jigéen ñooy rek moo xam ni ñu ko waxee moom sax bëggul ko sol tey baase moom dafay mën nga sol wala sip Israël mooy baatoo wallahi Israël benn mot boo mën a wax ci ñoom ci noo mën a waxee sa wax ji ba mën a doon wax ñu may dégg rek doo ko xam ndax ay baatoo lañ
waaye daara jël moom 75 256 92 00 moo fi jëm Israël li mu bëgg mooy xam nga noonu am naa wallaahi wa ay baaxoo de alxuraan moo ko waxoon bu yàgg wax jooju nag wax jooju ñoom loolu lañ gëm lu ñu wax ne dañ tudd seen maam tudd seen téere xam nga si affaire bi dafa gravité boo xam ne wallaahi gravité bi ku yaakaar day jeex yàlla rek moo ci mën dara ndax jullit di ñoon yambare Israël daanaka fi nii ku yóbbu di wodd rek Israël boo woddoo amul problème moom boo woddoo moom benn problème waaw ndax ñoom dañoo bëgg àddina gi ñoo gën a ci li yàlla bind waaw ñoo gën a bëgg àddina ndax bëgg àddina moom dañ ne rës ku li xatiya mu bu dunya rës ku li xatiya léegi nag foofu la problème yekkaat day duggaat foofaat mooy bëgg àddina moom ñaawte fooy def rek foofu ci bëgg àddina dugg fi nii boo gis ñi nga xam ñoo yor ay nguur ci àddina bi wala nekk président wala daan di rey ay nit di faat te doo ko tey mooy bëgg àddina gaa ko waral ndax rës ku li xatiya mooy xam nga xatiya ñaawte moom la ca bopp ba moom mooy bëgg àddina mu bu dunya loolu sa ma ko wax léegi yooyu nag day éléments yoo xam dañuy duggalante googu nag mooy war a ngay xam qu'est-ce qu'il y a pour lu tax Israël doxi ni muy doxee bëgg àddina gi mooy waral loolu ndax yow àddina boo ko bëggee dëgg da ngay gëm ne kër la ngëm da ngay sax da ngay fàtte yàlla ndax loo gën a bëgg da ngay fàtte yàlla ndax da ngay gëm yow doo dee léegi xam nga mooy alxuraan nan wala tajidannahum ahrasa naasi alaa hayaatin loolu day feeñaat foofu yëpp ay facteurs la yoo xam ni affaire yi ay éléments yoo xam boo ko plantee day leeralaat li nga bëgg a wax ndax ki la gën a xir ci dund rek dana def noo xam ne day def ba dund gën a yàgg waaw wala tajidannahum ñoom yahudi ahrasa naasi alaa hayaatin ñoo gën a bëgg ñëpp dund loolu mooy te ne bëgg àddina ko moo leen xiir ne ci def ñaawte fii ñu def ndax rës ku li xatiyaa googu day feeñaat foofu loolu lu leer la loolu mooy waral na ñoom li ñuy def moom li ñu dund ko waaw rawatina nag ñoom moom seen histoire lépp rey yàq amul leneen waaw seen yonent yëpp dañu naan waxat lim lan biyaa bi xëy xaqin seen yonent yëpp waxat lim lan biyaa waxat lim na biyaa de muy benn yonent waxat lim lan biyaa seen yonent yëpp dañu naan rey illaa Moussa man la xam man naam nag ñàkk waaw waaye Moussa daal laa xam réew moom waaye ñoom ku dul ñoom ku dul Moussa daal moom seen yonent dañu naan rey waxat lim lan biyaa bi xëy xaqin nag am yonent ma kenn du ko rey ci dëgg bi xaqin déedéet bi xëy xaqin waaw te loolu sax xam naa ni ñuy wax sax lu yàgg na man xasal nafsan bi xëy nafsin aw fasaadin fil ardi fakannama xalaqna naasa jamii'an kon Israël moom foofu lañ dugg katabnaa alaa banii Israa'iila min ajli zaalik katabnaa alaa banii Israa'iila annahu man xasala nafsan bi xayri nafsin aw fasaadin fil ardi fakannama xatala naasa jamii'an aw man ahyaahaa fakannama ahyaa naasa jamii'an au contraire loolu rek la waaw moo tax ñoom rey rek waaw Israël moom li Alxuraan naan innamaa jazaa'u allaziina yuhaaribuuna Allaaha wa rasuulahu wa yas'awna fil ardi fasaadan an yuqattalu rek aw yusallabu aw tuqatta'a aydiihim wa arjuluhum min xilaaf loolu képp moo baax ñoom ndax ñoom ay muhaaribuun lañ waaw ay addu kalpe ay saay ay dictature lañ ay karatékat lañ waaw loolu nag moom daggate leen rek waaw wala salab leen rek waaw wala isolé leen moom ñoom daal loo wax ci ñoom rek mu des waaw ndax dañu nit ñu bon ñoom li ñuy xalaat ñun ñi li ñuy xalaat naan ay sësale fa yow dañ ko def rek ngir waajaat xoolaat ba ne nuy jaar waaye ñoom mënuñu xamuñ accord na ay boo sax man daa ko bàyyi bàyyi wax ndax bu ñu ko waxee ne yaakaar alxuraan moom benn ay boo doomu la ina sa daa bi ko moom dafa ko bëgg bàyyi wax sax ndax bàyyi ko noonu ndax ñu ko wax ba daanaka amul sens ci pour ñun ñu wax ko ñun aay bi na mi ngi fi moom alxuraan la tudd waxi yàlla kalaamu lay al asali yi waaw moom loolu day kii waaw léegi nag loolu moom ñoom nikkuñ ci yooyu ay sësale fa yi ñu def yëpp gëmuñ ci dara waaw su ngeen xool xaar fii marra boo sësale fa dañ ko xotti sa tref xotti fa nga sañoo ñoom ci tisbaar gi balaa toog sax lañ ko xotti ñoom boo timis mi gàtt moo gée ni ñu gàtt balaa gée ñu xotti ko sànni ci àll ba seen yu nikku ñoom loolu mooy seen aqida ñoom yow noonu lañu mel léegi nag li am solo nag mooy comme ñun xam nañ loolu nag ñun léegi lan lañu yan kii lañu lislaam digal ñu def ko wut kuy Baay Faal waaw entraîné ba dëgg rek wut kuy Baay Faal ak ngordin ak yetu kel ñun loolu lañu war a def mooy waaxi doolu masaratu min quwwa nee nga xam ne Iran seen drapeau bi waaxi doolu masaratu min quwwa moom lañu wut ñun dégg nañ li ñu wax ndax yow xamul loolu waaw yow xamul ay masla ak waxtaan yi moom li xam rek nga ëpp ko doole fi ni xam nga réew yi bëri ña nga fa de ña nga Amérique ña nga Israël fa lañu ëppee waaye réew yi nga diggaat na ñu nekk fa dañaa nem mu yaru goo na du yaru baax de dañoo xam bu ñu defee ñu lakk seen bon am nañ Iran gi bëri nañ fa lool am na yeneen réew waaye da est-ce que yéen dégg nga yow yu nekk Iran ñu naan def dara xam ñu muñ ko dañoo ragal waaye dañoo bëgg ay buñ la jeekoo def la ko
ñoom bu ñu jëkkut boo leen jekkoo ñoom mën nañu jébbalu mën nañu wax fa yàlla waaye boo leen jekkoo nemm la ñuy def bu leen yaakaar yi nekk Israël ñoo gën yi nekk Iran de déedéet yéen nekk Iran bu leen yaakaar ñoo gën yi nekk Israël yëpp benn lañ waaw al-kufru millatun waahida loolu amul beneen waaw al-kufru millatun waahida la tax ñu nekk foofu nekk fa doo dégg ñu dara lu jàmm ak salaam jàmm jooju nikkut ci ñoom dañu ne dafa am aw yar bu nekk seen pegg boo xam ne bu ñu def leen lu bon moo tax waaw loolu dong la du leneen nag képp donc moo tax na fii ni Palestine boo xawoon am doole dara ba wala bokkam yooyu ko wër jàppale leen ñu mën a Égypte yooyu te Égypte moom force adu France ay mu nekk ci li mu nekk rek sax de force dañ jaar ci kaw ndax lu mu am doole Hosni Mubarak ëppoon doole junni yoon te représentant arabe yi bu ñëwee dafa daan Hosni Mubarak ko dàq politique junni yoon gën ko dëgër junni yoon ëpp expérience ci wàllu politique waaw te teew Hosni Mubarak bi arabe yi ñëwee mooy représentant arabe bi dafa daan waaw benn xaale bu dàq politique fuuf gën ko yàgg ci nguur ëppoon ko doole arabe yi bu ñëwee dafa daan Abdallah Salih bu yaman 33 ans comme waaw yaakaar naa nekk na fa comme 23 ans 32 ans waaye teewul bi arabe yi ñëwee léegi mu ci yaman dafa daan Kadhafi gën a dëgër junni yoon depuis 69 ba 2011 moo fi nekkoon te dafa daan ba tey Saddam ba sax kër gu naqare sa Sénégal ñaakaar ne Saddam ñoo ñëpp bu ñëwee dañuy daan bu fekkee saay moom tamit dara mënu ko dee daan waaw waaw royaume yi nekk foofu noonu ay sorte na yooyu loolu mun dama leen te daan ndax Israël li ko war a mooy aw kooku épidémie la Israël aw ay la taaxawoon la mbas la ko war a ma ay mi taal ay yëpp bopp borom te alxuraan nee na wa tax ko fitna tam olof ñaar di ko firé bu rafet wa tax ko fitna tam la wax ragal leen wattandiku leen moytu leen fitna dem bopp borom alxuraan noonu la waxee ni mu waxee ni ko olof ñaar firé dafa doon leer loo xam ne olof boo ko wax ma dégg ko wal fitnatu akbar min al-qatl wal fitnatu asghar min al-qatl yëpp doon yoo xam ne fitna baaxut te al fitna naa'ima laxana la ma ay xisaar waaye léegi nag fitna ji ne am nag ba tax ko fitna tan googu ay dem bopp borom googu loolu mooy ñoom daay gi ñu gis ñu tàkk yaa nga Palestine dong la yem ba tax ay imaaraat ak ay nangam naam yooyu ku ci ne rek yaa ngi toog xool noo xam ne yow fexe sa nguur gi bu ñëpp ñuy dee tamit yow nga yor ko seen nikku waaye daay gi da ñëw bis boo xam bu ñëw dana baax waaw koo xam ne xaddaa bis ne ko yow kat bis dana ñëw am kenn ku ñemee nekk sa biir réew di yëngatu mu ne weddi ko 69 ba 2011 moo fa nekk tam bi nguuram dee daanu dara la ci mënul waaw Saddam moo gënoon a garaaw ñooñu ëpp leen fit dugg ci ay guerre ak Amérique ay yoon ak golfe bi waaye teewul bi nguuram dee daanu dara la ci mënul ñoom ñooñu ne bu ñu yaakaar ne complice lañ ak complot israélien Israël ay baadoo la ay warkat lañ waaw waa na laa ngi di kay de xaay nii tey ñoom jullit yooyu yi nekk foofu yi nañ bàyyi xel ne waxoon nañ ne kat bi maa taxaafal mi nga xam ne xiyaana fan bi ilhaal sawayn te Israël ay traiteur lañ te ñoom lañ lay wax nañ ko def Israël ay traiteur lañ traiteur yooyu nag dañ leen war sànni fële ci peuple ba ñun ne ñu jéem a am ak ñoom collaboration koo xam amul kàddu waaye li amul kàddu yow te yow leer nañ loolu alxuraan jee gëm sallallahu alayhi wasallam moo la wax alxuraan moo la amul kàddu ko amul kàddu koy mooy koo xam boo waxee moom day mu génn ci te ñoom loolu war nañ ne koy yónnee moo tax nag mbir mi daal moom li ñu waxoon nañu wax ne tàngal ceeb lay doon waaye daanaka amul sens daal ñuy waxaat di dama ko dikk te it yëfal moom moo xam ba nekk Chine laak ba nekk Russie ceeb kenn baaxut ndax ku ci ne say dëkkandoo bu dee Chine mais ma ngay def julli yéen na gën a ñaaw te gën a bon la Israël def rek lay def bu dee Russie tamit kasaalika dëkkandoo yi mu dëkkal ndax xoolal ci ci ni lu fa nekk lu fa ñu Poutine def Mamadou Khadrouf moom lañ faat jël doom ji teg fa mooy Ramadan Khadrouf mi fa nekk ci ni te Sisaan wax yàlla ñuy dund ay julli bu baax lañ moom kay julli gi moom yow benn da nga naan yembar rek ñu bàyyi la boo nekkee xaw a nekk dara ñu yëngatu si kaw moo xam Russie la moo xam Chine ci am kenn baaxut ñun nag bu ñu wax léeg-léeg sax ñun Sénégalais nii ñu waxee nii day mel ne loolu ci waxin lay doon waaye du waxin ñoo xam nag day mel ne ñoom dañoo baax déedéet yéefar moom benn baaxut moo xam Poutine la moo xam Xi Jinping la kenn baaxut ñëpp ay yéefar lañ waaw bëri démb maa ngi dugal ci guddi gi dafa xawoon guddi booba ci wàllu Kurdistan kii Turkistan asarxiya mooy foofu égoor yi nekk nga xam ne ñoom la ñuy daj man dafa xam vidéo ma amoon boo xam ne boobu daa guddi ma koy wàccee mënut a wàcce ndax boobu seen sobi day naqari waaye am ñoo xam kaso yi nekk ak mascarade yi nekk mooy camé yi nekk ak ci biti
ci biti laa muhaskaraat yi yañ fa defar di leen fa tëj métti nga xam ba ñu leen toogal ba ñu leen toogloo ak ni leen def ak plan bi si di teg ci wàllu wax naa ko fi yaakaar naa dama koy booleeg lii may wax nii rek comme benn audio la rek boo xam ne ma ci jaar jàll mooy day dem ca Turkistan asarxiya foofu égoor yi nekk jël fa ab lim wane ne kat Chine ñoom daa soxla ay emploi Chine daa am ay liggéeykat bu ñu demee ñu forcer leen bu ñu demee Chine na léegi bu baax jigéen ña ay Chinois moo leen takk fa force mu neex la mu naqari la góor ñi fa nekk ay Chinois la ñuy takk léegi mu jël ci Chine yóbbu ca égoor ya bu ñu àggee foofu force ab lim bëri nga xam bu ñëwee dañu leen ëpp doole bu ñëwee foofu la ñuy takk fa force kuñ ca bëgg ba war a takk boo bañee fay ba ña ca bañ mën nañu yàpp tëj leen wala ñu rey leen loolu Chine def waaw te loolu doon yàgg ca 1934 jàpp 42 ci roq yooyu ba tey égoor yi ñu ngi xeex waaw muy lu métti ba nag boole ko nag di fexe ba di leen taxaqib mooy di leen vacciné ak di leen def loo xam ne ñu jaasir ba am ñoo xam dañu leen opéré jël seen butu njurukaay gi ñu génn ba xam dootu mën am doom am na ñoo xam dañu leen di def ay vacciné yoo xam ne dañu ko vacciné doo am doom yëpp dañu leen ko def égoor yi waaw di wat seen sikkim yi am yoo xam ne dañu koy aaye sol lu gudd ak yor su sikkim yi dañu koy aaye lépp Chine di ko def mooy moom Chine mii ñuy wax naan mooy jàppale Irak mooy ay xarit yëpp ay yëfar la kenn baaxul yëfar moom accord millatu waahida moom amul leneen waaw moom day kii waaw tey nag warante ji da li sunnatullaahi tabdilan waaw moom yàlla moom lim teg nii mu dara lu ko changé kenn baaxut boo doxal Kashmir gee ana kii ku yàgg kooku ñoom Poutine reyoon aslaan Masxadov rébellion boobu fàtt naa sax isaan dafa yàgg aslaan Masxadov ñoom ñoo rey lañ def ci nemee fi nangutu yëngatu fi nii Ramadan Kadyrov mais bàyyam anamo na ko laaj Poutine ñoom ba xam bàyyam anamo bàyyam ñoo ko faat teg ko fa ñëwatu yëngatu te ay jullit lañ yoo xam ne ñu gëm réew mu nekk jullit lañ mooy ci ni mooy sisaan ñaaw ci ni xam ay mongolais ay nangam naam fii daanaka réew yëpp mongolais ay am taarix lañ waaye Chine moom ku dëkk ak moom ñooñu sax ñoom loolu jot a wax waaye Turkistan boobu dama fañ dama leen doon topp ba ci am naa ñëw nag wax ci gars yi ñu bàyyi waaye leen xel wala bii de damaa toog yàgg di leen xalaat mooy waa égoor yooyu kenn du leen dégg waaw te it ñoom kat seen mbokk yaa ngi foofu noonu ñoom Turquie ñii noonu nekk fa jege ñoom lool taxaw di leen seet doo ñu wax leen dara waaw ndeysaan waaw moo tax yéefar yi moom baaxul yéefar moom benn baaxut ba américain yi sax dama joxaat américain yi boo doxoon sax ñoo tane gaa yooyu de américain yi daanaka ni ñu xaw a def nii ku si ñëw daanaka ñoo tane ay riche ak Chine yooyu de xam naa loolu sax boo waxee gaa yi moom duñ arrière ci ginnaaw dañ naan waaw rek Amérique baaxut waaye Chine baaxut riche kenn baaxut yàlla toroxal ñëpp rek kenn baaxut kenn baaxut waaw ba ci riche rek day jàppale Israël xam naa loolu sax boo waxee gaa yi moom demel ne dañuy faree noo xam ni boo waxee ñu naan déedéet kenn baaxut ci Poutine nag keneen jëm kenn baaxut am nañ ak mbokk de chrétien kii juif yu bëree bëri riche lañ dëkk li waral na Ukraine ma merewaale leen mooy yi fi dof yi ñu def ak li ñu yàq ak ba noppi tamit nekk siif mooy kii nu mu tudd Zelensky nekk siif te nangu ko loolu tax ma gën koo bañ waaye ñoom ñëpp kenn baaxut Zelensky ana bi guerre bi doo tàmbali commencé na gaañu dañuy yóbbu Israël ñu faji la Israël def jàppal na ci fañ bu baax a baax waa Ukraine xam nga yàlla torox jëfal maa ngi guddal sax damaa bëggoon a tàngal ceeb rek waaye ëpp mujj na xaw a nu mu tuuti soo kon 75 256 92 00 moo jëm si daara ji fu jëm si rek incha allah